bu ñu dee wax ak njàmbaar ci béréb bi ñu toll ci bis bii suma xel dana dem ci borom bis bi mu di Cheikh Abdoulaye Mbacke muy jëmm joo xam ne képp kum dajal da nga topp ci moom wala nekk mu di nit koo xam ne li nga xam ne noonu la ko shaayir bu waxee rek wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hada al-athar nit koo xam ne bu fi jógee ku ñëw gannaawam rek te amul seet da nga ne ah waa jële fii la jaaroon lii mooy jeex itam ba léegi waxtu boo duggee Tuubaa rek foo geesu da nga gis jeex itam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fi jaahiliyati xayrukum fi islam yi ki gën ci yéen te ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ci ba tey bu ngeen tuubee mooy ki ci mën ki ci ëpp fulla ki ci ëpp fayda ki ci gën a dogu ki ci gën a mat ay jikko ki ci gën a bëgg lu baax Cheikh Abdoulaye Mbacke dafa defoon boppam murit boo xam ne dafa mel na yeneen murit yi jaay njureel bi ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur dañ ne keneen a ko jur fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu def ko tool boo xam ne daf cee dal di bay ku ko jege mu soññ la muñ aw ŋàññ aw xas safu ko ku ko mere safu ko ci yoonu yàlla yi mu nekk ak liggéeyal sëñ Touba te xamoon na ne liggéeyal sëñ Touba mooy njëriñal adduna ak alaxira ndax nit koo xam ne ku ko sopp rek bu yemal xiyaamee ba nga xam ne ñi texe rek li seen xar kanam di leer ki ko soppoon rek xar kanamam day leer rawatina kon ku ko liggéeyal daan waxtaan tuuti ci liggéeyal sëñ Touba ak nañ koy defee insha allah kon jàmbaar moom lu mu seq ak ay moromam rek dana ko jël ci leen wala mu ëppale leen ci sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom tabaraka wa taala dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax nu nuy liggéeyalee Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu tax koo xam ne kët da ngaa am ngërëmal yàlla ko am sa ngërëm am ngërëmal yàlla ñu nuy faral di waxee rek ne liggéeyal maanaam ki am ngërëmal yàlla nga wut ko ci moom ni mu gën a yombee yow ci sa bopp nga fas sa yoonu bopp di liggéey di ñax ngir am ngërëmal yàlla mu ngi mel ne ki nga ñaan mu may la dugub yoo xam ne jiwu la mu taw nga dem ji ko di ko bay ba mu ñor nga góob ko semb ko bojj ko soq ko foofu sebati wal mooñ tay basi kooku boo ko ñaanee tereel lay may waaye kenn nag dugub bi bëjjagul la lay may kon lépp des na coono boo xam ne yaa koy war a sonn ngir àgg def noonu la ñu wutee lu ñuy liggéeyee sëñ Touba kon war na ci xoqa boobaag léegi ay at yu bari na mu ne woon Touba li abdin muridin sadiqin lahu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyatin mu ne texe gu sax gu dëppetoo ñeel na jàmm koo xam ne dangaa futti ku jëm ci yàlla te futti ku gën dëgg ci yow dëggu ci yow nga topp ci kenn ci gaañu ñu mu doon wax ci xoqat kon moom boppam taxul ñuy wax bi xidmatin da nga leen a liggéeyal aw bi xubbin wala cofeel rek nga topp ko rek te mosuloo ko gis sax aw hadiyaat wala nga yëkkati sa hadiya jox ko kon gannaaw boo ko liggéeyee ne amuk texe boo ko soppee amuk texe boo ko joxee hadiya amuk texe liggéeyal ko yomb na ndax nit ki nga xam ne dafay askanoo Cheikhul Khadim ne mooy sama sëriñ liggéey baa ngi tàmbalee ci boppam képp kuy askanoo ci Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu waruloo meloo wenn meloo wax ne danga ne ci ba xeeb la ndax da ngay lor sa bopp lor ñooña buñ ne murid bii nangam